أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen waa Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen waa àdduna ak yéen waa umma islamique di leen wax bismillahi rahmaani rahim dal leen ak jàmm ci seen émission xaqul mubin tey nekk seen fukkeelu émission ak juróom-ñaar ñu fas yéene leen ci firil wala tekkil leen ci lii di salaatul fatiha ci xam-xam bii di xàqul mubin nekk xam-xam bu bees tàq bu bàyyi ko fa suñu borom subhanahu wa taala ñeel waa àdduna ñeel waa umma islamique particulièrement waa Sénégal comme niñ ko daan faral di waxee rek di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim ñaan yàlla génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin bismillah tey lii lañ leen indiloon di salaatul fatiha ñu ne ko luy salaatul fatiha comme ni ma leen ko waxee woon ci nuyoo rek xam nga salaamu la ñuy wax ci nuyoo waaye fii salaatul la wax nee na la salaa sa làmmiñ bi nga dëkk di wax mbaa di yéene nit ñi ci sa xel mbaa ci sa xol mu nekk musiba nee na salaatul comme danga koo tul waa léegi fatiha demal nga rey ko xam nga fatiha ñëw na ci saar bii di fatiha di première saar ci alxuraan waxoon naa leen ci fatiha mooy fatil lii di ha demal nga rey lii di ay kàddu yi nga xamante ne moom nga dëkk di génnee sa làmmiñ bi di ko yéene jaam ñi mbaa di ko jëmale ci doomu aadama bi yàlla bëgg ko tey bëgg ko suba moom la gën a confirmer waat fii ci salaatul fatiha nee na la salaa comme léegi da nga koo tul waa léegi fatiha demal nga rey ko mu ne bismillahi rahmaani rahim mu ne allahumma salli ñu ne ko luy loolu yow yaa wax allah xam nañ allah bu baax mooy yàlla huuma mooy wax ma genre yuuxuma sax huuma salli wax ma dama tilim nga ne ko ala seydina muhammadin ñu ne ko luy loolu nga ne ko comme yàlla wax ma dama tilim nga ne ko yàlla wax ma dinaa sëy man ala waa dinaa sëy nga ne ko dinaa sëy menn mi parce que bit bi diggante yàlla ak doomu aadama dañu war a sëy waaye loolu lépp ñàkk gindee ko ak réer gi nit ñi réer ci jamono ak sànkute gi nit ñi sànkute ci kaw suuf moo tax li nga xamante ne moo leen war dëgg-dëgg seen diggante ak seen borom xamatuñ ko fàtte nañ ko ba tax na ku ci nekk lu la neex nga topp nga ne ko ala seydina nga ne ko seydina mu noppi xaama diin yow nga wax ma li nga xamante ne mooy diine ana kan moo la mën a wax fii ci kaw suuf diine ku dul sa borom mi nga xamante ne moo la sàq wàccee la fii waaye ana naka ngay def ba àgg ci moom ba mu xamal la loolu da ngay jël yoon wi nga xamante ne moom la yàlla tëral pour sama jaam bi nga xamante ne namm naa gindee ko fa boromam namm naa mucc àdduna ak àllaaxira tant que jëluloo yoon boobu noonu mucc du yomb ci yow nga ne ko sëy dinaa sëy mu noppi xaama diin nga wax ma lii nga xamante ne mooy diine ni mu gënee ma def ko ñaari baat yooyu nga wax yàlla moom mu jël paral na la comme yaa wax loolu tegal la ci il faati li ma uxliha ñu ne ko luy loolu mu ne la il yow faati demal nga rey hi lii di hi loo gis rek ne hi ha wala lii lu mu doon wala nii loolu la lay wax fii ne la faati hi reyil hi lii ma uxliha mu ne lii nga xamante ne man maa ko def ci sa biir yow mu ne la lii ma uxliha mu ne la wal xaatimi lii ma sabaxa ñu ne ko luy loolu mu ne la walal lii di xaati mii maa waxati lii wala maa wax lii wala maa fi def lii mu ne la waaw mu ne la wal ko walal xaati mii lii maa sabaxa mu ne ko lii ma la wax sa ba nga ba ko rek sabaxa ba ko ndax dangaa am loo wax ci début bi ñaari phrase yi bu ko fàtte mu ne la sabaxa sa lii ma la wax ba ko rek ba ko mu ne la nag naa siril ñëwal nga toog riil reetaanal na mooy ñëwal si mooy toogal riil mooy reetaanal naa siril xaq bil xaq liy dëgg ci kaw dëgg la
mu ne la wal haadi pare goo de mu ne la walal lii di haadi maanaam diwa fi wax li wala diwa fi def li mbaa diwa fi nekkee nii nee na wal ko loolu baaxul wal haadi illaa nag ñu jël yoon siraatikal ñu ne ko luy siraatikal mooy si ñëwal nga toog raa bi mooy rabbi samaawaati wa maa fil ardi nga tal ko talloo keneen mu ne tiikal yow kenn du la tal amul kenn ka nga xamante ne fi mu toll ni yoon bi boo ko jëlee mën na ci yow dara lu dul texe àdduna ak àllaaxira ak xewlub àdduna ak àllaaxira gi nga xam ne suñu borom moom mooy ki la koy ximal mu ne la ilaa ñu jël yoon siraatikal yoon yi nga xamante ne yoonu dem toog la taloo kenn ku dul sa borom ba pare te kenn du la tal mu ne la mustahimi jaru ñu ne ko luy loolu mu ne jaru nga am xel jaru nga am xalaat foofu boo fa toogee moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ki lay ximal li nga xamante ne yow lépp moom nga soxla jaru ngay dem fenn jaru ngay sonn jaru ngay nekk fii di rey sa bopp déedéet parce que dafa am yoon boo jël uteeg yoon yi nga xam ne moom la jaam ñi jël mu ne wa ala alihi nee na wa ala alihi kii wax nii wa ala alihi kii wax nii xaqa xadrihi lii dëgg la ci kaw dëgg wa mix dar hil azim mu ne wa mix yow defal mix rek waaw noppil dar hil dinañ la dar dinañ la wal azim moom mooy ki koy zim ñu jóge foofu mu ne la seydina muhammadu rasulillahi salaamullahi ñu ne ko luy loolu sëy bi wax naa leen ko léegi seydina yow yaa wax sëy di nga ko def di nga sëy ak kan mooy sa borom li ngay sëy ak sa borom mooy mu lay sant nag ngay def mu lay tere ngay bàyyi loolu mooy sëy bi du leneen mu ne la seydina nga ne ko seydina mu noppi xaamadu nga wax ma ba maanaam wax ma sax li nga xamante ne neexu ma man dinaa ko muñ rasulillahi mooy lan rabbi samawati wa ma fil ardi suuli lii di ay kàddu yi nga xamante ne dafa bàyyi koo fa mante matul est-ce que yaa ngi koy dégg mu ne la alayhi salaamullahi mu ne la alayhi xale yi waa salaamullahi sang leen ñu noppi laahi mooy seen gim mooy ay kàddu sang leen salaamu mooy sang leen laahi ci seeni kàddu maanaam nañu wax ju rafet nañu tëj seen làmmiñ bi parce que li ñuy sangee jaam bi du lenn lu dul maanaam ci waxu kaayam bi mu ne la inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ñu ne ko luy loolu mu ne indi nal na ko ñu ne ko lan mu ne laaha di ay kàddu moom yàlla suñu borom nee na lal na laaha di ay kàddu wa malaikatuhu nee na ñii nga xamante ne ay malaakaam lañ wa malaikatuhu yéen waa salluna ñëw leen ngeen sang kii di nabi bii salluna ala nabi bii ñëw leen ngeen julli ngeen sujootal nabi bii ala nabi bii du Seydina Muhammad la lay wax de chaque génération chaque jamono yàlla day am ki nga xamante ne moom moo koy tànn wàccee ko ci jamono ngir mu gindi jaam ñi ngir mu xettali leen waaye day fekk moom mu réer yàlla jël ko gindi ko jox ko leer teg ko ci yoonu siraatal mustaxim ba pare yóbbante ko kookoy nabi kooku jamono bu ci nekk day am moo tax gis nga tur bi yàlla utilisé fii naa bii kii nga xamante ne moo yegg si nii ndax du juum yàlla ku màgg la mu ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ñu ne ko luy loolu mu ne yaa lii moo bàyyi ko fa yàlla ñu ne ko lan la mu ne la ay la xam nga ay musiba la yu xal yu tàng jër yu safara lësi yàlla nee na naa amanu kaay leen ngeen wuysu ci woote bi naa amanu sallu ngeen sangu alayhi xale yi sallu alayhi wa sallimu tasliman nee na wa sallimu bu leen tilimal xale yi waaw xam nga dafa leen ñëw leen ngeen wuysu ci woote ba pare ngeen sang xale yi tasliman nee na sallu alayhi waa ngeen sang xale yi wa sallimu bu leen tilimal tasliman ba pare tas leen ci man ci seen borom subhanahu wa taala te gis nga jamono jii ñi loolu rek la jaam ñi dëkkee fii surtout rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kilifa diine yi ñoo nekk di woote ci yoonu yàlla bi ñoo nekk di gindi xale yi ak di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim dëkkeewuñ lu dul ci di leen tilimal ak di leen tas ci seen borom moo tax mu wax la fii wax ju leer nee na la wasallimu bu leen tilimal tasliman ba pare tas leen ci man sallallahu mu ne sangal leen sallallahu sang leen laahu xam nga dafa ñëw fii ne laahu mooy kii wax kooku la lay wax sallallahu alayhi rawatina mu tegal la ci alayhi xale yi wa ala alihi mu ne ko wa ala alihi waa kii wax nii yéen wa ala alihi mu ne ko wa sahaabihi lii la sahaaba yi wax wa sahaabihi sahaaba yi waaw lii la ñu wax ñoom it mu ne wa sallama sang leen tasliman nga dog leen tas ci man bu leen tilimal di leen tas ci man mu ne ko nag
subhaanaka ñu ne ko luy loolu mu ne suba menn xaana wax na ñu ne ko lan mu ne rabbika rab bii nga xamante ne moom moo nekk di wax nii nga koy dégg mu ne subhaanaka rabbika mu ne rabbil waaw izzati mu ne kii zaati is waaw zaati soxorul iñaanul mu ne ko nag am maa yasifuuna mu ne ko am maa la jox lii yaa si yaa toog fuuna mu ne ko dof na ku yàlla jox kay ku ñëw ba wuy si yàlla mu yëkkati la jox la ne la demal nga toog am maa yasifuuna am yaa toog jëlal lii yàlla teg ci ne dof nga kon la mu la jox noonu kenn xamul la mu toll mu ne ko fuuna mu ne ko wasalaamun mu ne ko walla léegi nag mi ngi doog a mën salaamu mi ngi doog a mën sangu parce que sangu daf la war du sangu jëmm ji du xott gi loolu intéressé wul yàlla li nekk ci biir moo intéressé yàlla sa ruugi la yàlla soxla mu ne la wasalaamun léegi mën na ko alal léegi nag salaamun nee na ko sangu gii nii alal waa mursaliina la ñu ne ko luy loolu mu ne sangu maanaam sangu ruu dafa nekk alal gi nga xamante ne day muur da lay suturaal lii nga xamante ne day ñëw te yegg seegul mursaliina sa lii di ñëw mu ne wal xam mu ne la wal xam du lii laahi nee na yéen ñii wal xam waaw du lii laahi du yéen ay xam kii di laahi mooy kan mooy yàlla dëgg la waaye mooy ay kàddu waaye ana kan mooy wax ci biir jàmm bi kooku la lay wax mu ne la walhamdulillahi rabbil di rab bi ana rab bi nekk fii ci kaw suuf di wax mu ne la aalamiina mana du kenn aalamiina du kenn mana moom yàlla la da ngeen dof